bismillaahi rahmaani rahiim. Nu fas yéene wéyal téereb Minanul Baaxil Xadiim boobu Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu taala anhu. noo ngi tolloon nag fi muy waxee lu jëm ci tuubug sëriñ bu mag bi, ci teqantal yi nga xam ne mi ngi ci doon leeral lenn ci tolluwaayu sëriñ bi ci ni mu daan ñaanee boroomam ci xasid ak sindiidi, muy ñaanin woo xam ne sunu boroom moo ko daan yenkeewal doonit luy ballee ci alxuraan ak ñaani gaa yu baax yi jiitu woon. Cheikh Mouhamadul Bachir nag teg ci ne sëriñ Tuubaa daal ku yéeme la ci ni mu daan sàkkoo mbir ci yàlla sunu borom, ndax jamonoy ak tàmbaleem ca ba muy wut yàlla ak jamonoy ak àggam ca yàlla ñooyam kepp ci ni mu daan ñaanee boroomam. ndax ba muy sàkku ci yàlla ak xettaliku ak di jihaad ak bakkanam mook jamono yi muy àggee ca boroomam bay tudd xéewal ya mu ko defal diggante ñaari étape yooyu, fu mu ci toll fu ne saa su ne day saxoo di ñaan boroomam. nee na loolu nag day wane matuk xam yàllaam ak dëgguk màggug yàlla ci xolam ci jamonoy ragal ak wettalikoo yàlla ak jeex ci moom tàkk ak des ci moom ba faawu. mu ne bokk na ci li gën a kawe ci ay mbiram moom sëriñ bi mooy teggin yi mu daan sàmmoonteel ci digganteem ak boroomam ci lépp lu mu mën a doon, ak teggin yi mu daan sàmmoonteel it ci digganteem ak yonent bi. te loolu day feeñ bu baax ci ni muy ñaane yàlla, te ñaan moomu moo gënoon a bari ci ay jëfam ginnaaw tudd yàlla mooy alxuraan. mu ne te loolu nag liñ ciy déggee mooy ñaan lépp ak tudd yàlla la, ndax aji ñaan ji day ab jaam boo xam ne jaam bu ñu moom la, bu lot wala mu lor ci loo xam ne da cey woo boroomam takku di ko tudd ak di ko ñaan saa su ne. nee ni teggi ni ñaan mooy sàkku ak wàcc ci ko tedd ka ñuy ñaan muy borom bi, ci sant ko ak tagg ko ak sàkk koo jege ci jëfe ay ndigalam ak jiital la gën a yey, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat mooy ki gën a yey ci lépp te gën a yey ci jullit ñi ci seen bopp. moo tax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci àq yi dox ci sunu digganteek moom, muy warteef ci bépp jullit, donte sax benn yoon rekk lañ koy def ci seenug dund, waaye lu mënta ñàkk la. moo tax ginnaaw bi farata yi jàllee salaatu ala nabi mooy li jullit bi war a gën a saxal ci jaamu yàllaam. mu ne loolu nag moo tax sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bu daan ñaan boroomam ak cant la cey jiital ak tagg yàlla, daal di cey teg nag julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam door a sàkku la muy sàkku ca boroomam, ànd ak nag sàmmoonteeg la mu laaj lépp ci ay teggin, boole ca ak toroxlu gu mat sëkk. mu ne te am na xadis bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga cay wax naan kuy julleeti ci yéen bay ñaan yàlla na jiital ca ñaan ga ak sant yàlla ak tagg ko, teg ca julli ci yonentub yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam soo ko ñaan yàlla la ko soob. mu ne xadis boobu nag Tirmisi wéral na ko. mu ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax daa feeñ lool ci wayi sëriñ Tuubaa yi radiyallahu anhu, te noonu rekk la nosee xasidaam gii di sindiidi. ndax ci biir xasida gi di nga gis ne yeesal na ak càkkutéefam jëm ci boroomam ak dëkkee tëju di ñaan yàlla ak sax gu mu sax dàkk ci buntub sunu borom bi, ànd ak dëggug jublu ci moom ak jëmale yitteem jëpp ci moom subhaanahu wa taala. mu ne waxoon naa la ne la xasida ak sindiidi googu mooy xasida gi sëriñ Tuubaa njëkk a wane ak dogoom ci wan nit ñi ginnaaw it lépp lu mën a doon daldi jublu rekk yàlla sunu borom. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne lii ma lay wax lépp nag li ma ci jublu mooy dama bëgg rekk nga bàyyi xel ci njëlbéenug ak suuboom moom sëriñ bi ba ci ak mu jëm radiyallahu taala anhu, ngir nga xam rekk ne sëriñ Tuubaa moom mësula jàdd jëm fenn wala mu wéeru ci kenn wala muy sukkandikoo ci lenn wala ci kenn ku dul yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci nangu koo topp ak bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne loolu moo tax wër googu sëriñ bi doon wër di gëstu mbiri gaa yu baax yi ak di leen siyaare, nee na loolu dara waralu ko woon lu dul sàkk gum doon sàkkoo dëggal ak wóoral la mu nekkoon. mu doon yaakaar nag ci gaañooñu mu doon wër ne dina ci gis koo xam ne dina jàpp ci loxoom wommat ko yóbbu ko ci yitteem ju kawe jooju. mu ne loolu nag taxoon na mu daan dimbalikoo ci téere waa ahlu tasawuf yi ku ci mel ni imaamul Xasaali ak al-Yadaali. mu ne bu dee téere imaam Xasaali yi moom daf ci daan gëstu ngir gën a wóorlu ak di natt jihaadam akuk suubum ci balance sharia. su dee nag ci mbind al-Yadaali moom
daf ci daan wóorlu ak a leerlu tasawuf gi nga xam ne moom la doon dund. moo tax téere bi imaam Xasaali boobu may wax muy bidaayatul hidaaya bokk na ci téere yi mu njëkk a taalif ci tasawuf. mu ne téere boobu mooy téere ba ma la waxoon ne la ba mu ko njëkkee taalif mu la yenu sudur la ko tuddee woon, muy téere boo xam ne boo xoolee ci njëlbéen gi rek di nga ci xamee fi xolam àggoon ci dogoog àdduna akuk dëggoom ci sàkku àllaaxira. di nga ci xamee it ak ñoddi koom gu tar gu mu ñoddiku woon jóge ci mbir jëm ci mbir. nga gis ci it ni mu feeñalee ak soxlawoom jëm ci boroomam, te loolu sax naka jekk mooy aadaam, ak it ni muy sàkkoo di jéem a dàkk yërmande yàlla ak i xéewalam. ginnaaw loolu nag nga gis bu baax it ni mu ciy taggee yàlla ak di ko sellal ak di dàkk turam yu màgg ya ak meloom yu kawe. loolu moo tax muy wax naan yaquulu ahmadul mbakiyul murtaji min rabbihi awnan wa fatxal murtaji alhamdulillahi allazi tasawufa jaalahu ilma tuqa wa sharafa subhanahu rabban li maslakin sadid hada bil ixtiyaari safwat al abid almaliki dayaani zil arshi al majid almubdi il muidi zil batshi shadid alxaaliqi l insaana wal jinna maan li yacbuduuhu muxlisina ajmaa. foofu Sëriñ Tuubaa day présenté boppam daal dina kiy wax mooy ahmadul mbakki mi nga xam ne mi ngi yaakaar ak njéggal ci boroomam, di yaakaar it mu ubbil ko yu tëju ya. mu daal di cee teg ne ak cant ñeel na yàlla mi nga xam ne moo def xam-xamub tasawuf muy xam-xamub ragal yàlla. mu ne tudd naa ak sellam moom buur bi nga xam ne mooy boroom yoon wu jub wa te moo jubal ci ak tànnam tànnee fi jaam ña. yàlla moomu mooy ki moom lépp, tey ab fayaakoon, tey aji tedd ji boroom aras, tey aji tàmbale tey aji mujjee lépp, te mooy kiy naj jaam ñi naj gu targa. moom yàlla mooy ki bind nit ñi ak jinne yi ngir rekk nu jaamu ko ak sellal ko. Cheikh Mouhamadul Bachir daldi ne xoolal nag sellal gii nga xam ne moom la sëriñ bi doon def ci turi sunu borom yu tedd yi ak ni muy feeñalee màggug yàlla ak di réyal mbiram lool. mu ne melo yii nag du nekk ci ab xol mukk ba noppi borom di faale keneen ku dul yàlla wala ab xolam di bokkaaleeg yàlla dara. mu ne koo xam ne nag bët yi ngay xool sunu borom naka lay mën a dëkkee ci leneen lu dul ndigalul yàlla ak di ko sujjootal sujjoot goo xam ne gu sax lay doon ba faw, ak doon koo xam ne it du yëkkati boppam mukk, foo ko fekk ma ngay sëgg ka sujjoot ngir bàyyi xel yàlla rek. na ko Sahlu ibnu Abdullahi Tustari waxee woon ne bañ ko laajee ne ko ndax ab xol dana sujjoot, mu ne kay xol dana sujjoot sujjoot gu sax. mu ne te lool sax day gën a dëggal la Cheikh Abou Madiana radiyallahu anhu waxoon ne ab xol genn wet rek lay gis, moo tax wet gum xës jublu rek wet googa da koy yiir yeneen wet yépp. sëñ Basiiru mu ne ci biir way yi nag sëriñ bi da cee jiital tawxiid gu mat sëkk lënkale ko ak salaatu ala nabi, te loolu naka jekk mooy aadaam, mooy fitra bi ko sunu borom bindee. mu ne moom nag buy julli ci yonent bi da koy booleeg di ko tagg ci tudd ay melokaanam ak ay jikkoom yu rafet yi nga xam ne mooy jikko yee sunu borom sant. mu tàmbalee ko nag ci melokaan yi njëkk a teew ci ab xolam te doon melokaan yoo xam ne mooy melokaan yi gën a màgg te gën a gànjaru fa moom te doon la muy xemmeem saa su ne. mu ne ndax ku am aajo ju jàmp moom day mel ne ku gumba ci leneen lu dul aajo jooja, te Sëriñ Tuubaa moom jenn aajo rekk la amoon mooy jublu yàlla sunu borom ak dëddu lu dul moom. moo tax muy wax ca njëlbéenu way woowa naan thumma salaatu wassalaamu majtahad ahlu tuqaa fi taatillahi samad ala rasuli zahidil awaahi al murshidil xalqa li diinillahi alqaa'ili dunya lana sijnun shadid muhammadin zil aqli wa ra'yi sadid wa alihi wa sahbihi naahina anfusahum anil hawa haadina. foofu sëriñ bu mag bi daa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd leen ci ay meloom muy melokaan yooyu ma la doon wax naan la moo gën a gànjaru fa moom sëriñ bi, muy ragal yàlla ak dëdd lu dul moom ak ginni mi dee fii ci lislaam. daal di fàttali it ci bayt wi xadis ba nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa waxoon ne àdduna kaso la ci ab jullit tey àjjana ci ab yéefar. mu teg ci ñaanal waa kër yonente bi ak i mbokkam ak saxaabaam yi nga xam ne ñoo ko toppoon doonoon ñoo xam ne ñu wuuteeg seen bakkan lañ te daan jubal nit ñi. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne bi sëriñ bi demee nag ba génn ca loola mu doon wax ba war a dugg nag ci jëmbi téere bi ci la daal di waxee ne wa baadu faalam anna xayra mashtagal fatan bihi ilmun wa diinullahi jal man faatuhu haadaani fi dunyaahu mustaxilan bil maali an hudaahu fama lahu gadan siwal azaabi wa niqmatullahi bil artiyaabi. Cheikhul Xadim mu ne na nga xam ne li gën ci li nit di soxlawoo mooy xam-xam
ak diine. képp koo xam ne nag dafa topp àdduna ak alal ba xam-xam ak diine rëcc ko, kooko bu ëllëgee bu mu séentu lenn lu dul mbugal ak merum yàlla. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na kon nag mën na maayam foofu rek ci mbirum xasida googu, ndax li ma yitteel rek mooy nga xam lenn rek ci ay mbiram moom sëriñ bi. waaye bayit yi ma indiwuma ko ngir jàngal la tarbiya wala xam-xamu tasawuf wala sax beneen xam-xam bu mën a doon. dama bëgg rek nga bàyyi xel bu baax ay yëg-yëgam ci diine ni mu amee woon doole, te noot beneen yëg-yëg bu mu mën a doon ci moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, muy jikko joo xam ne yàllaa ko bindee mu melowoo ko naka jekk ca ba muy ndaw. ay yëg-yëg di ballee ci ab xolam, leerug yàlla di ca tàbbi ba mel ne niir woo xam ne dafa yëngu ba dënnu yi ak melax yi sax di mën a àgg ci moom.